أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fon mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ci nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah ak ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal mbokk yi ne topp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu yéeme di secret tabbat yada waaye di secret boo xam ne nii ñu koy waxe de képp koo xam ne defe nga ko noonu képp ku la laal yàqu waaw képp ku lay jéema liggéey bu yàgg bu sàggane du ko fekk bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu defa fàttali bu gàtt ci yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw te di ci topp boo abonné gu ci chaîne bi nga abonné te nga sa vidéo bi partagé ko yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seetu ramlu dañuy def listixaaru fanaanoo foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacté benn ci ñaari numéro yi incha allah dinañ la defal seet gu leer nañ ñi incha allah yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi ni jàngale asrar groupe yi disponible laat na képp ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter ci numéro yooyu groupe yi nag am na sart yu ñu ciy bokkee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi mus xam yi ñu leen di fàttali ne disponible laat na foo man di nekk rek boo ñu contacter ci numéro yi incha allah di nga ci jot ci lu gaaw a gaaw a gaaw mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bii ñu la indil secret la boo xam ne képp koo xam ne def nga ko nii ñu koy waxe sangoo ko képp ku la liggéey wala muy jéem ci yow lu bon bu sàggane du ko fekk nan lañ koy defee bindal tabbat yada abi lahabin wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran saata lahabin wa amratu hamalatul hatabi fii jiidiha hablun min masadin boo noppee nga teg ci faman nakasa fa innama yankasu ala nafsi wa man awfa bima ahida alayhi llah boo noppee nga teg ci inna batsa rabbika la sadidun lii nag li gën boo koy bind mbokk yi danga koy bind ci aliwooy xànjar aliwooy weñ moom nga koy bind boo ko bindee nga tàngal ko ba mu tàng bu tàngee ci saa si nga jël ko dugal ko ci sowo bi ngay sangoo ko benn yoon boo ko sangoo xay lay àndal waaye mbokk yi di day lu doy waar bu fekkee aliwooy xànjar dafa nekk loo xam ne dafa jafe ci yow bindal saafara si boo noppee nga jël cin yi ni toggee nga def ci ndox nuggal ko ba mu xaw a tàng nga jël xay def ci jël kay duge nga def ci nga sangu ci lii boo koy bind nag juróom-ñaari yoon nga koy bind waaye mbokk yi lii day kaaraange gu doy waar da koo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga def ko lu mu fekkoon ci yow ci ay yàqu ci sa yaram da koy dindi bam set te képp koo xam ne da la liggéey wala mu jéemal lu bon day delluwaat ca kaw muy secret bu gàtt waaye bu doy waar la xam naa kon lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ci secret bi la wax yow mi nga xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bii te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi boo ko defee boo ko jëfandikoo yàlla na barkeel mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mus xam yi ñu leen di wax ne garab yi kattan la garab la goo xam ne dafay yokk mën niyu dafay dundal wallax njaan day yokk kattan bu baax képp ko si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njariñ yu ama am solo di leen wax ne bu leen fàtte j'aime vidéo bi te di abonné te di ko partagé ndax loolu dina gën a yokk seen bi doole
bu baax a baax a baax a baax ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njariñ yu ama am solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf